أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit ñu ko wax Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu may nu fekke di julli di sëlmal ci sangu mbindeef yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rek di safoo Jamaa TV ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol waaye noonu la ni defit di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di dugg fu mel ni Touba di nuyu xalifa ba di ko ñaanal muy Serigne Mountakha Al Basir bu nu fa génnee la ni dem ci mbokkam ma doomu ndeyam ba muy Tiwaawan xalifa ba muy Serigne Babacar Sy Mansour di ko ziyaara jël sunu nuyu ak sunu ziyaara ci usratul malikiya di ko teg ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour waaye noonu la ñu defi di nuyu sunu buntu ci Tiwaawan muy Serigne Moustapha Sy Al Amin yu wax ni ayadallahu wa xafasahu di ko ziyaara waaye noonu la ñuy defit di dem fu mel ni Njaasaan xalifa ba moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan duñu bàyyi ba ci Nguraan Adulaay même Cenaba di barastiku di ñëw ba Dakar muy Yoff Cambérène di leen jaalet xalifa bi génn àddina barki démb sunu boroom subhanahu wa taala yal na ko doole jéggal yal na ko doole yërëm di dem ba Kawlax Medina Baay ba Léona moom it di leen nuyu di leen ziyaara noonu leen def Medina Gunaas fu ci xalifa nekk rek ña ngi lay jox wàccuwaay bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala jox na la ko di la ndokkeel di la ziyaaraat di la ñaanalit sa ndono maam yi nga yor sunu borom subhanahu wa taala mi leen ko jox yal na leen téeñal waaye noonu la ñuy def di nuyu kilifa aada yi di ci jiital ki sunu borom subhanahu wa taala tànn mu jiite réew mi muy président
ak i ministre am ak i député am ak ñi mu àndal yéenam ci réew mi yal na ko yàlla àggale. waaye du nu bàyyi di nuyu borom kër gi muy deesee ñu koy wax Seydi Wuri Ba moom it di ko jox wàccuwaayam ziyaara di ko tatagal di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene. di balu àq ñépp it nag it ci weeru tedd wi nu génne muy ramadaanul mubaarak ñoo ngi ciy jéggulu képp koo xam ne mus nañ la tooñ moo xam tooñ bu mag la moo xam tooñ bu ndaw la ba ci waxtaan yi ni def it képp koo xam ne mus nañu laal sa pas-pas ñoo ngi lay jéggulu di ñaan sunu borom ñëpp baal nañ ñëpp yàlla ma ñëpp baal di sàkku ci ñëpp it ñu baal ma. ginnaaw bu loolu paase ñuy nuyu ko xam ne kenn la ci ñun léegi rek lañ génne këram fa lañ jullee timis muy Assane Teranga gis naa ku bëgg alxuraan ku ne mais gisuma ku mel ni Assane Jaxate ci moom bi nekkee ci biir kër gi di jàng alxuraan Assane dafa mujj daanu leer lu nekkan ci kër gi lu ne génne na ko génne na ay yére génne na ay téere alxuraan joxe dem ba gerte gi nekkan ci biir sax Assane génne na ko di ko joxe ndeysaan maytan xañ la xale yi mën leen ndeysaan leeru alxuraan bee ko dëgg sëñ Xasan ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay yal na la sunu borom taxawu yal na la sunu borom yokk ndeysaan lii nga xam ne sol naa ko nit moo ko yëkkati jox na ko ndeysaan moom joxe rek la man joxe nag garab la ca àjjana waaw kon sëñ Xasan daal ndeysaan ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli la sàmm. mbokk yi ñu dellu siwaat nag génn nañ ci ramadaan waaye ndax jaamu yàlla dafa jeex wala déet ndax sunu borom li mu doon digle ci ramadaan rek la ko digle wala ndax sunu borom subhanahu wa taala lim doon tere ndax ci ramadaan rek la ko tere wala déet bi ramadaan ñëwee jàkka yi dafa fees del col yi dafa yiw nit ñi leen am ci alal dañ ko daan dépenser di ko partager di ko joxe koo tooñ mu ni baal naa la koo romb mu ni baal naa la doo dégg benn bruit waaye mbokk mi ma wax la ni la loolu jullit bi daan def yemul ci ramadaan rekk ndax sunu borom subhanahu wa taala la mu digle woon ba kerek ilaa yowmul xiyaamatil akbar sunu borom daf koy digle waaye lam daan tere jamonoy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ilaa yowmina haza sunu borom daf koy tere waaye julliti Sénégal ñoom seenug jaamu yàlla ñi ci ëpp ci ramadaan la yem jàpp na ni naafila ramadaan rek lan war a naafila am nañu jàpp ne ramadaan rek ci lan war a sol col gu yiw ñu jàpp ne ramadaan rek ci lan war a saraxe ci lan war a dimbalee ba tey am na ñoo xam ne ramadaan ba ramadaan la ñuy jàng alquran mais am na ñoo xam ni ramadaan rek moo leen di booleeg jàkka sunu jàkka bi nii jullee ci ramadaan rawatina fajar bi day fees ba sàppa yi nekk ci biti ba véranda bi fees
te xanaa julliti ñoom xamuñu ni loolu moo war di am bis bu ne. waaye daal Sénégal rek ngay gis seen jaamu yàlla daal, seen sellite daal, seen yiwte daal, seenu partage di dimbalante daal ci Ramadan rek lañ ko yemale. ma lay wax ni Ramadan dem na waaye jaamu yàlla demul. ginnaaw bu loolu paase, yow mi jóge ci Ramadan te Ramadan ci li ngay xamee ni sa Ramadan nangu na mooy bu demee ba Ramadan dépassé gën dem, da nga war a gën a sawar ci jaamu yàlla. sag ragal yàlla dafa war a yokk. sag daw lu bon dafa war a yokk. sag bàyyi lu yàlla tere dafa war a yokk. ndax aaya ba bi muy ñëw dañu kat la'allakum tattaqun, bu fekkente ni woor ngeen xëy na ngeen amug ragal yàlla. pour yow mi doon def Ramadan, signe bi wane ni yow sa Ramadan sunu borom subhanahu wa taala nangu na ko, validé na ko, malaaka yi jël nañ ko ba yéegal ko, mooy bi nga génnee Ramadan rek sa ragal yàlla dafa war a yokk, sa niveau dafa war a yéeg daal ci sunu borom. loolu laa bëgg a wax. waaye bu fekkente ni da ngaa jóge ci Ramadan te tey nga gën a mën a wax lu amul, tey nga gën a mën a yëkkati sa làmmañ teg ci sa moroomu gor, tey nga gën a mën a faat waxtu, tey nga gën a mën a lekk riba, loolu day wane ni sa Ramadan demul. kon woor gi nga doon woor deful benn effet ci yow, parce que Ramadan bi examen la, mu jëlee la ci étape bi yóbbu la ci beneen étape. bu fekkee da nga nekk 2 léegi nga 2 nga tey 2 nga. Ramadan jëlee la ci 1 yóbbu la ci 2. kon kenn ku nekk jërul ngay laaj kenn, nattal sa bopp bin korité ak léegi lan nga yëg ci sa diggante ak sa boroom. ci ngay mën a xamee sunu boroom nangul na la wala nangul la. ndax ba jàngalekat bu mag bi muy sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale di wax ni képp koo xam ni taxawe nga Ramadan woor ko te yàlla rekk tax nga wax, mbur yàlla rekk tax nga woor, mu ànd ak sellal, sunu boroom dina la jéggal say bàkkaar. te sunu boroom subhanahu wa taala bu fekkente ni jéggal na la say bàkkaar, loolu jéggal gim la jéggal bàkkaar yi moo lay jox force ba nga gën a mën a jaamu yàlla. parce que bàkkaar poids la bu diis, tâche la, salte la. léegi nag bu ko sunu borom subhanahu wa taala dindee, sa cër yi dafay woyof, dafay sawar pour mën a jaamu yàlla. sa làmmañ dafay sawar pour tudd yàlla, sa làmmañ dafay sawar pour jàng alquran, sa làmmañ dafay daw, dafay bañ, dafay ragal wax lu amul, dafay daw, dafay ragal, dafay bañ tudd sa moroom fu mu nekkul, dafay bañ jaxase. sa cër yi dafay sawar pour dox dem te jàkka ja jaamu ji yàlla.
sa bët yi du nangoo xool lu sunu boroom subhanahu wa taala tere mais nopp yi kazalika du nangoo diglu lu dul dëgg ak lu yàlla bëggul. ndax ku am bàkkaar du jege sunu boroom. léegi jéggal gi la sunu boroom subhanahu wa taala jéggal nag te nga jóge ci étape bi yaa ngi ci beneen étape yaa ngi dox uti yàlla te ku dox uti yàlla mooy da ngay jege yàlla. boo diisee ak bàkkaar nag da ngay sori sunu boroom gën a jege saytaane. moo tax ma ni la pour nga xam ni sa koor nangu na bu fekkentee ni tey nga gën a ragal yàlla, tey nga gën a mën a jaamu yàlla, tey nga gën a jàng alquran, tey nga gën a mën a saraxe, tey nga gën a mën a def lu baax rek, kon na nga am yaakaar ni kat koor gi nga defan yàlla sunu borom subhanahu wa taala jël na ko. ndax bu ko jëlee daf lay jéggal, te bu la jéggalee rek da ngay sawar, sa yaram sa jëmm dafay oyof, day nangoo jaamu yàlla. parce que examen la boo doon def 30 jours yooyu ay médicament nga doon jël, am na effet bu mu war a def ci yow, mu war a def ci sa ruux, def ko ci cër yi. bu ko ci deful rek c'est pas l'appel, kon jërtul woon nga doon woor, kon sa woor googu xiif ak mar la. ndax moom am na fu mu ko waxee wan waman yada xawla suuri, képp koo xam ne da yaa ngi woor te bàyyiwoo ay waxi mbërënt ak wax ju bon ak jëf ju ñaaw, mu ni kooram googu de xiif ak mar rek la ca am. waaye dans la kullu xaalin na ko alquran doon waxee woon bali insaanu ala nafsihi basiro, nit moo gën a xam boppam. bi nu wooree ba wari daal kenn ku nekk xam nga, nattal soo nattee di nga xam sa koor dem na wala demul, li nga doon woor ban effet la def ci yow di nga ko xam. mbokk yi, Ramadan dem na, ñoo ngi ci zawal. tey nag sunu waxtaan jëm ci ñetti point. point bu njëkk bi, koor yi nga xam ne sopp nan ko, mooy bëgg nan ku ko def. sallallahu alayhi wa sallam ni kat koor yi képp ku ko def de sunu boroom subhanahu wa taala dina la defal liit. mooy doon sunu premier point. ñaareelu point, koor yi nga xam ne dañu ko sib ku ko def, mooy bañ koo woor daal mooy li gën. sunu ñetteelu point mooy koor yi nga xam ne dafa xaraam jullit di ko def. lu xaraam nag mooy loo xam ni boo ko defee am bàkkaar. tey ñetti point yooyu moom leen bëgg a faram fàcce indi ci benn bu nekk pour julliti mën koo jariñoo. lu nu sopp nag mooy loo xam ni bëgg nañ jullit bi def ko. bu fekkente ni jullit bi def na ko, sunu boroom dina ko fay yiw. waaye bu fekkente ni jullit bi defu ko nag du ci am benn bàkkaar. su defee daal am bonus, waaye bu deful kenn du ko fay. loolu mooy lu nu sopp. lu nu sib mooy loo xam ni danoo bëgg jullit bi bañ koo def, bàyyi ko fa.
parce que mu bàyyi ko fa bañ koo def mooy li gën ci moom. même bu fekkente ni def na ko du am bàkkaar. waaye nag su ko fa bàyyeet yàlla fay ko. moom la mag ñi jàngale naan bu fekkente ni danga dem ci dëkk bu nu sib di nga seen néegi dëkk bu xaraam. ça veut dire que lu nu sib ak lu xaraam xaw na noo jigéen mais jotu noo laalante. léegi nag nit ñi bañ sa bët tege ci li xaraam walla nga jige ko ba juum ko di ko def mooy waral la ko jige tuuti rekk mag ñi dañuy far tere la ko sax loolu mooy lu nu sib. mel ni ñu ne biir néeg bi de benn armoire ngi fi. armoire bi nag ku ci sa bët tege rekk di nga am bàkkaar walla sa bët dina tuuru. léegi mag ñi pour protéger la bañ nga dañ kumpa bay xool armoire bi waxuma néeg bi moom nga taxaw ci bunt bi waaye kër ga sax dañ la koy tere ñu ni kër gi dañoo sib ku fa dem noonu la mag ñi jàngalee ñu ni kër gi dañoo sib ku ci dem. parce que boo dikkee ci biir kër gi rek mën na la pousser ba nga ñëw ci buntu néeg bi soo ñëwee ci buntu néeg bi mën na la pousser ba nga ubbi rek gis armoire bi. yooyu lan lay dawal nag moo tax ñu ni nag waxuma néeg bi de waaye kër gi sax dañ ko sib loolu mooy lu nu sib. lu xaraam nag mooy loo xam ni soo ko defee am ca daani sunu borom subhanahu wa taala mooy lu nu tere nga xam dañuy tere ku ko def mooy soo ko defee rek da ngay am bàkkaar. imma nga tuub bàkkaar bi jéggulu ko soo ko jégguloo nag borom bàkkaar mooy yàlla jéggal na la ak jéggalu la loolu il faut nga dem ba ci moom waaye digle na jéggulu moom yàlla waaye na nga xam ne boobaa def nga lu ni tere te lu ni tere ku ko def am bàkkaar. léegi nag yàlla mi àtte moom baal na la ak baalu la nag loolu ci loxoom la tegee nekkul ci loxol nit. mbokk yi maa yustahabu min as-siyaam koor yi nga xam ni sopp na jullit bi mu def ko bu ko yàlla man loo bu amee wér ga ak man ga mën nañ ci tudd fukki koor ak ñaar yoo xam ne du farata waaye ku ko manit def ko. bi ci jëkk yawmu arafa li gayri xaaj bisu arafa di ku ko man mu fekkale sa kër sinon sa dëkk walla ci beneen réew waaye doonoo ko aji ñu ni ku ko man woor ko ndax lan am na loo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni ku woor arafa rekk sunu boroom subhanahu wa taala dina la defal lit. moom arafa nag mooy juróom-ñeenteelu bis ci sil xijjati li xawli sallallahu alayhi wa sallama sawmu yawmu arafa yukaffiru zunubi sannatayni almaadiyatan wa mustaqbilatan wa sawmu asura yukaffiru sannatal maadiya. ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
bépp jullit bu yàlla man loo nga am kartan am wér bisu Arafat bu jotee nga woor ko mu ni sunu boroom subhanahu wa taala dina la jéggal bakkaaru ñaari at mi paase ak at mi nga dëgmal. kon bis boobu woor ko am na solo. ñaareelu koor gi nga xam ni sopp nañ ku ko mën nga def ko yawmu Ashura wa yawmu Tasu'a ci weer wu ni wax muharram ñuy daal ko man fukkeelu fan ba sino juróom-ñeenteelu fan ba ku ko woor daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom subhanahu wa taala dina la jéggal bakkaaru at mi paase. mu ne li qawli sallallahu alayhi wa sallam wa sawmu yawmu Ashura yukaffiru sannatal maadiya. ku wóor fukkeelu fan ci bisu muharram ci weeru muharram muy weeru tamxarit mu ni sunu boroom subhanahu wa taala dina la jéggal bakkaaru at mi paase. mu ni lu mel ni yawmu Tasu'a juróom-ñeenteel bi sallallahu alayhi wa sallam def noon kat année bii di ñëw insha allah bu nu sunu boroom subhanahu wa taala may dund ak wér dinaa woor juróom-ñeenteelu bis bi. kon yonent bi fukkeel bi la jotoon a woor juróom-ñeenteel bi danii kat année bii di ñëw daal bu ko fekkee dina ko woor. sunu boroom subhanahu wa taala ca dogalam ya at mi avant muy dellu si moom wuy jë boroomam. ñetteelu koor yi nga xam ni sopp nan ko bëgg jullit bi bu ko manee mu def ko ndax yiw la muy weer wi nu nekk tudd weeru korite arab di ko wax zawal. sallallahu alayhi wa sallam ni kat ku yàlla man loo soo wooree ramadaan ba ramadaan jeex nee na nga gunge ramadaan juróom-benni fan yi moo xam danga ko kole wala danga woor di noppalu wala kullu xaalin daal avant weeru saval di jeex muy weeru korite fexe nga ba gunge ko juróom-benni fan nee na di nga am yiwu ku woor giir gi dund yépp sa dund yi nga dund yépp. moom la naan kat man saama ramadaana wa atba'u sittan min zawal ka an kaana ka siyaami dahri. mu ni man saama ramadaana képp ku woor ramadaan ba pare waat baaxoo nga teg ca muy nga pilis ca sittan juróom-benn min zawali ci weer wii di weeru korite nee na kaana da ngay nekk yow daal ka siyaami dahri mel ni ku woor sa giir gi dund yépp. kon bara weeru korite wee jeex ku jotuloon commencé gunge na nga jéem a gunge jéem ci def juróom-benni fan. soo ko mënul it loo ca man ñett baax na ñeent baax na ala kulli xaalin xadis bi moom ñëw na te mi ngi wax juróom-benni fan. loolu mooy ñetteelu koor bi. ñeenteelu koor yi nga xam ni dañu ko sopp na jullit bi mu def ko bu ko manee
mooy li ñuy wax nisfu Saabaan. weeru Saabaan mooy avant Ramadan di ñëw. mu ne xaaj bi daal ku ko mënan woor ko daal sunu woroom subhaanahu wa taala digée na ca aw yiwu woo xam ne xadis bi ñoo ngi ko jële ci sayyidatuna Aïsa mu ni li qawli Aïsatu radiyallahu anha maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam aktamala siyaamu sahri qattun illa ramadan wa maa raaytuhu fi sahri aksara minhu siyaaman fi sahri Sha'baan. mu ni sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha mooy wax de mu ni bi ma xamee yonent bi ak léegi musuma gis mu woor weer wu mat lu dul ni Ramadan rek laa gisa mu ci woor weer wu mat sëkk woor ci 30 jours sinon 29 jours mais à part bu dul Ramadan daal gisatuma mu woor benn weer boo xam daf ko woor ba mu jeex tàkk. mu ni waaye ginnaaw bi Ramadan passeet ne jour yi ma gis mu di ko woor gisuma mu woor jour yi toll noonu lu dul ni weeru Saabaan. kon weeru Saabaan am nañ yaakaar ni sallallahu alayhi wa sallam woor na ci fukki fan ak juróom. kon ndeysaan ku ko man ci Saabaan nga ciy woor waaye bu dee ñun Sénégalais yi ñun nin tàmmee dañuy bàyyi dem ba 15e jour ba rek ñu dàq ko daal di ciy woor ndeysaan ñun Sénégalais yi noonu la ñuy def waaye bu Saabaan teroo soo ko mënee nga woor ci fukki fan ak juróom yiw la wu baree bari. juróomeelu koor gi ci koor yi nu sopp mooy fukki fan ci weeru sil xijja ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni maa min ayaamin amalun saalihun fiha ahabu ila llahi azza wa jalla min hadihi al ayaam yaani al asrata al ula min al xijja qaalu ya rasul allah wala jihaadu fi sabilillah qaal wala jihaad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi summa lam yarji min zalika bi sayin. mu ni sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bis yi daal gisuma benn jëf bu ci jaam bi jëf bu gënal yàlla wala yenn bis yu ko gën a tedd si na yu ko gën a màgg ci jaamu yàlla amul ni yuwam toll. ñu laaj ko yonent bi ni ko waaw même jihaad nag xeex ci yoonu yàlla mu ni même xeex ci yoonu yàlla ba yàgg mu ni boo mu des góor gi nga xam ni génn na këram génne alalam alal ji mu dépensé ko ci yoonu yàlla bakkanam des ci yoonu yàlla mu ni yiw boobu daal ni muy toll moom la ñuy comparé ak ki nga xam ni fukki fan ci sil xijja woor na ci wala jàng na ci alquran. juróom-benneelu koor gi mooy sahrul muharram. muharram mooy weeru tamxarit li xawli sallallahu alayhi wa sallam indama su'ila ayu siyaamin afdalu ba'da ramadan xaala sahrullahi allasi tad'uunahu al-muharram. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nañu ko laaj après ramadan ban weer mu ëpp doole pour nit ki woor ci mu ni weeru yàlla woowu mu tuddee weeru tam xarit. juróom-ñaareelu koor gi muy ayaamul biidi muy fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ci weer wu nekk
li xawli abi zarri radiyallahu anhu amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tasuuma min sahri salaasal ayaamil biidi salaasata asara wa arbaata asara wa xamsata asara wa xaala hiya ka sawmi dahri. abi zarri mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nanu ni li ñuy wax ayaamil biidi mooy moom la tubaab wax la jour de blanc mooy jour yu weex yi. ñu ni lan mooy jour yu weex yi mooy fukki fan ak ñett mooy 13 14 15 ci weer wu nekk. Abu Zarri ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jullit bu ko mën a saxal daal nee na yaa ngi mel ni ku woor sa giir gi dund yépp. fukkeelu koor gi mooy lundi ak jeudi. lama ruya annahu kaana aksaru ma yasuumu al isnayni wal xamiisu fa su'ila an zalika fa qaala inna al a'maalu tu'radu kullu isnayni wa xamiisin fa yuxfaru llahu li kulli muslimin aw li kulli mu'minin illa al mutahaajiriina fa yaqulu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li ëpp ci lim daan woor dafa bari woon lim daan woor bisu altine ak bisu alxames lundi ak jeudi. bi nu ko laajee mu ni parce que lundi ak jeudi ci leen yéegal jëfi jaam bi li mu liggéey lundi leen koy yéegal ci kaw ak jeudi. te buñ koy yéegal mu fekk la ci koor sunu borom subhanahu wa taala daf lay jéggal. fukkeelu koor gi ak benn mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na koor gi yàlla gën a bëgg daal mooy koor gu mel ni yonent koor yonent yàlla Daawuda ga mooy dafay woor noppalu nga jàngat ci ni kon dañuy tere ku woor sa giir gi dund yépp doo ci dog benn jour. fukkeelu koor gi ak ñaar mooy kooru ki nga xam ne kat toll na ci takk soxna te amul lu mu takke soxna amul fu mu ko dugal loolu kat digal nañ ko ni ko nay woor googu muy woor kat sunu boroom dina ko ci fay te dina ko sàmm ba du mooy sunu boroom subhanahu wa taala bëtam du njaaloo lamañam du njaaloo ay tiram du njaaloo. mu ni koor googu sopp na ko mooy fukkeelu koor gi ak ñaar moo tax mu ni man istataa al baata fal yatazawwaj fa innahu aadda lil basari wa axsa lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaaun rawahu Buxaari. dégg nga kon ki sunu boroom dogal ndeysaan mu war a am soxna te amul lu mu ko takkee amul moyen yi mu ni sallallahu alayhi wa sallam digal na ko ni ko na woor ndeysaan. yooyu mooy fukki koor yi ak ñaar yi nga xam ni sopp nañ jullit bi mu def ko bu ko defee yàlla fay ko waaye bu ko defulit du ci am benn bàkkaar mais def gi moo gën bañ gee def. koor yi nga xam ni nag dañ ko sib ñeenti koor la dégg nga sawmu yawmal arafa liman waqafa biha ki nga xam ne dafa aji màkka dem taxaw arafa dañoo sib mu woor kon ki aji ba taxaw yawmu arafa kin digal mu woor mooy ki ajiwul mais yow mi aji ba dem arafaat yow dañoo sib sa koor foofa. ñaareel bu koor gi nu sib koo xam ne ajjuma rek nga jàpp di ko woor doo woor beneen bis yow daal vendredi seulement rek ngay woor googu dañ ko sib. inna yawmal jumaati aidukum fala tasuumu loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax nee na ajjuma feet la ci yéen julliti kon bu ngeen ko woor. sim ñetteelu koor gi nu sib
mooy kiy seet samedi rek di ko woor, kiy seet samedi rek di ko woor. sallallahu alayhi wa sallam moo ni laa tasuumu yawma sabti illa qiiman iftarda alaykum fa in lam yajidu ahadukum illa haa. kon ki nga xam ne moom it samedi rek la jàpp di ko woor comme ajuma googu koor it dañ ko sib. ñeenteelu koor gi nu sib mooy fukki fan ak juróom yi mujj ci saabaan dañu sib ku ci woor. lu tax ñu sib? dañu bañ nga kole ko ak ramadaan parce que mën na la jural néew kàttan. koor yi nga xam ni moom it sib gi dem na ba jige xaraam ba xaw a mel lu xaraam, koor yooyu moom it mi ngi nekk ñeenti koor. benn bi mooy koor goo xam ni gi ñu wax alwazala, mooy koor goo xam ni amul dog, tegale ñaari fan di ko woor yoo xam ni dogoo ñaari jour nga woor ko, loolu dañ ko sibu parce que sibu xaraam la. li xawli sallallahu alayhi wa sallam laa tuwaasilu, mu ni bu ngeen tegalee ñaari fan woor ko. ñaareelu koor bi nu sib sawmu yawmu zak, woor bis bu ñuy sikki sàkka waxoo yawmu salaasina mina saxbaan, mooy 30e jouru saxbaan. mu ni bis bu ñuy sikki sàkka daal dañoo sib moom it ku ci woor. ñetteelu koor gi nu sib muy sawmu dëhri, woor sa giir gi dund, woor goo xam ni doo dog mukk. ñeenteelu koor gi nu sib mooy jigéen daal bu demee ba bëgg a woor wooru naafila te mu nekk ak boroom këram, sopp na daal mu demandé boroom këram laaj ko ndigal ci kooru naafila gi. comme que du kooru farata, lu dul daa toog rek bëgg a def kooru naafila rek, bu koy def mu yëgal ko, mu tàggu boroom këram. waaw ñu dem ci koor yi nga xam ne dafa xaraam jullit bi def ko, su wooree koor yooyu dafay am bakkaar. bi ci jëkk mooy woor bisu korite, sinon woor bisu tabaski. li xawli ibnu umar radiyallahu anhu haazani yawmaani naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmihima yawmul fitrikum bisu korite noo sib ku ci woor ak bisu tabaski. ñaareelu dafa xaraam ku ci woor. ñaareelu koor gi nga xam dafa xaraam ayaama tasriqi salaasa, danoo sib dafa xaraam nit ki di ci woor. ñu ne lu tax? parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni laa tasumu hadihi al ayaam fa innaha ayaamul akli wa surbi. bu ngeen woor daal ci bis yi, ndax bis yi jamonoy lekk la, jamonoy naan la, jamonoy noos la. ñetteelu koor gi xaraam muy ayaamul xaydi wa nifaas, dafa xaraam ci jigéen mu gis regal di woor wala mu am deret wasin di woor. ñeenteelu koor gi xaraam mooy nit ki feebar ba pare di jéem a woor te feebar bi tere ko woor, loolu dafa xaraam parce que sunu borom subhanahu wa taala moo wax ni kat wala taqtulu anfusakum, bu ngeen rey seen bopp. kon mbokk yi indil naa la ñetti point yi nga xam ne moom lañ waxan yi nu sopp ci koor, indil naa la ko. koor yi nu sopp nit ki def ko fukki koor la ak ñaar. deuxième point mooy koor yi nga xam dañoo sib nit ki def ko ñeenti koor la. troisième point mooy koor yi nga xam ne dafa xaram jullit bi def ko moom it ñeenti koor la. bu ko defee daal sunu borom subhanahu wa taala yàlla nañu defal dégg ak topp. nu ñëw tuuti rek ci jàngat bu nu jàngat ci Mouhamed Ndiaye ak mbaam mi. coow li bari na ci la 4 avril bii passé, nit ñaa ngi ci wax lu nekk, waaye am na jàngat yu bari ba mënees nañ cee jëriñu. am na ñu ci comédie sax, waaye sunu borom subhanahu wa taala amul dara lu mu def luy hasard, ndax moo waxan
wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun mu ni suuf si ngay gis de àddina bi lu nekk mi ngi ci kaw suuf luy tax nga war a gëm yàlla, luy tax nga war a ragal yàlla, luy tax sa gëm yàlla wala sa ragal yàlla gën a yokk. mu ni toujours rek sa jamono bu nekk heure boo dawalee sa bët xool rek wala nga dawal sa nopp rek war nga ca jàngat yàlla, ndax sunu borom bi mu wax afala yatadabbarun la wax, dem na banaa yaa ulil albaab éyee borom xel yi, dem na banaa jam leen seen xel yi afala taqiloon. gis nga mu ni wa fi anfusikum même sa bopp jëlale naa sax nga sànni sa bët ci sa moroom wala ci dénd bi, yow nga xool sa bopp rek, yow sa bopp rek boo ci xoolee gis ci la ci ragale yàlla, loo jàngat ci yàlla. Amet Njaay ak mbaam mi man dama ci jàngat ni masalan mbaam mi daf ko xañ première, waaye nekk te première bi ko mbaam mi xañ moo gën ci moom, ndax moom jël première rek la bëggan. ndax bu jëleen première li mu gañe ci ndaare gi mu jël est-ce que dina ko am wala déet? loolu nit ki war na ca jàngat. léeg-léeg sa moroom taxaw pour éliminer la wala mu taxaw pour xañ la dara nga cay mer naa diw de moo ma def nangam, fekk na la sunu boroom di jox moo gën, parce que nit li mu am bëriwul. léeg-léeg ma di ko wax ay nit, boo muñee li ci loxoy nit ñi jot li ci loxoy yàlla. masalan nit bu fekkee 50 francs la am moom la war a jox di la ko xëlantoo wala dee ci chantage, nga muñ ko te féet ak borom bi, sunu borom yëkkati 50 000 jox la. moom la alxuraan naan, parce que ñoom sunu borom dafa wàcce ci ñoom guerre, nanguwunoo guerre ngir lan? ragal ni buñ guerree dañu cay dee, te mën naa am bu nu dee ci guerre bi moo gën ñoom ndax dañuy dem àjjana. moom la naa kutiba faratal nan aleykum ci ñoom alxitaala xeex, wa huwa te ñoom ñi nga xam ne faratal nan ci ñoom xeex kurhun ñu bañ xeex, ñoom nanguwunoo dem. alxuraan di la wax ni léeg-léeg nga bañ loo xam ne lii moo gën ci yow, léeg-léeg nga nobi nit dem ay waajuram dàq la, nga mere parents ya doo leen tudd wala nga leen di wax lu nekk, fekk na kala yàlla dencal moo gën nga jëleen kiit. moom la alxuraan na waasa xëy na mën na am an takrahu ngeen bañ say un dara wa huwa ta loolee nga bañ de xayrun lakum mooy li gën ci yow. waasa xëy na mën na am an tuhibbu nga bëgg dara di profité pour bëgg ko am say an ak lu mën a doon nag, wa huwa te fekk loolu nga xam ni yow da nga ko bëgg pour jotti moo la tee nelaw, sarun lakum baaxul ci yow. ma mus ko wax benn nit, benn dëkkandoo dafa bëggan doomu ndijaayam, sonn ci lool pour ñu may ko ko, yàlla dogal kenn mayu ko ko, mun noonu ndijaay ja, noonu umpaañ ja, noonu magi ku jigéen ka, rekki ku jigéen ka, bu leen rombee du leen nuyu. doomu ndijaay boobu mu bëgg ñu jël ko may ko kaneen, fa doomu ndijaay ji sëy amu fa doom, sunu borom moom ko mu génn àddina matu sax 2 at. bis ñu daje di waxtaan, ma ne ko est-ce que xam nga sunu borom yéenewu la woon lii, bëgg lu la woon lii moo waral mu xañan la ko. keroog dafa mujj sëgg di jooy. ma ne ko sunu borom gisan na ni kat kii contrat am li ko dese bëriwul, pare na presque, bu duggee ci néegu sëy 2 at la fay def génn àddina, te sunu borom nag bëggalu la lool moo tax mu def ci xeli ay parents nangul lu ko jox. mu soog a xam ni léeg-léeg ngay xëcc dara munoo caa jot, xamal ni lii gënul ci yow.
moo tax ñu ni gor lu ko jafe rek du wàllam, gor lu muy xëcc mu jafe rek du wàllam. nga fee mbokk yi daal mbiru Ameth Ndiaye loolu lañ ci doon jàngat. bari na loo bëgg di ko xëcc te loolu gënul ci yow, bari na looy bañ di daw fekk na loolu sax mooy li gën ci yow. ndax Ameth Ndiaye moo jël ndaare, waaye moom muy jël ndaare ka jël première ak deuxième ak troisième yëpp Ameth Ndiaye leen raw. parce que nu mu leen rawee, Ameth Ndiaye jël gi mu jël ndaare niveau bi mu ko yóbbu bu jëleen première du fa àgg. mbokk yi ñoo ngi yem foofu di tàggu yéen di la jox dig daje ci beneen ajjuma ci beneen émission insha allahu bu nu sunu boroom subhanahu wa taala may dund ak fekkee. xanaa ñu nuyu rek bokk yi doon seetaan ak bokk yi ni safoo di dem ba Mbuur di nuyu yaay Adja Seynabu ndeysaan ma nga dëkk fële ca Mbuur di sunu yaay di ko baax di ko bëgg diina ndeysaan yaay Adja Seynabu Jóob ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu mbokki Mbuur yépp. waaye bu nu fa génneet noonu la ñuy def di nuyu sunu yaayu bopp mu yaay Adja Seynabu Kan ci Soprin di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko balu àq te di ko balaq di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu boole nu baal. di la wax déwénati yaa Adja Seynabu Kan. maa ngi nuyu njaboot gi ñoom jaari bàyyiwuma kenn ndeysaan. mais noonu la ñuy defit di dem ba Ouest Foire di nuyoot yaa Adja Aminata Ñas di sunu yaay di sunu soppe bëggunu dina teral jamono bu nekk guddi ak bëccëg. kon yaa Adja Aminata Ñas ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay. waaye nag di sant di gërëmit sunu tontoo muy tontoo Sàmba dëkk fële ca Mbaraglu xulle jël doom tudde ko sama yaay. kon tontoo Sàmba mënatul ko dab di góor tigi nag di jàmbaar di boroomu fit di boroom jom di boroomam xel ndeysaan. ci ay waxam mu ni ku bañ a jël defit bul nekk ci sama kanam del féete ci sama ginnaaw. loolu la tontoo Sàmba di wax ndeysaan, muy wax ju am solo ndeysaan macha allah. waaye noonu la ñuy defit nag it di nuyu di ziyaara di tatagal waa sopp nabi, parce que waa sopp nabi ñu am solo lan ci réew mi, ñu am solo lan ci diine lislaam. ñoo ngi yëkkati seen alal di ko def ci yoonu yàlla. waa sopp nabi ka nekk ca boppam mooy yaa Adja Fatou Bintou Rasoul. ñoo ngi dajale seeni weccet di ci jënd ay saabu yu nu sange néew yi. ñoo ngi dajale seeni dërëm di ci jënd ay gants di ko dimbalee ba ñu nekk ci salle de mort yi ak i coton ak i càngaay. ñoo ngi dajale seeni tuus ñun waa sopp nabi di dem ci hôpital yi dimbali way néew ji doole yi nga xam ne ndeysaan léeg-léeg seen ordonnance matul. ñoo ngi dajale seen alal yi ndeysaan di dem ci kër xalifa yi këri diine yi. tey nga dégg leen teewaan ñu dem yëkkati lan am yóbbu fa, bu ëllëgee ñoo nga Yoof, bu ëllëgee yaa ngi leen dégg Kawlax. fu nitu diine nekk rek ñoo ngi lay xeeñcu, ñoo ngi lay dimbali, ñoo ngi lay siyaar si, ñoo ngi yëkkati seen alal di ko def. yaa Adja Fatou Bintou Rasoul yaa ñi nga àndal macha allah yéen a ngi lebal ku mat a lebal muy sunu borom subhanahu wa taala. moo ni wa man yuxridullaha xardan xasanan fa yudaa'ifu, kan moo may lebal ma fay. kon waa sopp nabi daal jëraa ngeen boot. mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.